bi loolu amee nag yàlla moom bu bëggee dara hadiis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yàlla bëggee ab jaam dafay woo Jibril ne ko diw dama ko bëgg ko kooku bu ko Jibril bëggee woo malaaka yi nekk ci pays bi yëpp ñoom it ñu bëgg ko bu ko defee su ma yoon loo fil ardil xabool su ko defee su ko jooju bëggee malaaka yi ñëpp nag yàlla defal ko xabool ci suuf ñëpp ñu bëgg ko loola mooy lii nii bi yàlla bëgg ay mbind ba noppi nag ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel ñëpp itam bëgg ay mbindam bëgg ko te loolu lu jafe mu ne wa huwa allazi qad xabaani bil muna karaman rabbi bi wa bi xatti yunshitul ulama waaw moo may li ma bëgg ba noppi sama mbind ci lay sawar la boroom xam-xam waaw bu njëkk am xam-xam buy bind wala muy kii ñeneen ñi am xam-xam ci wetam dañ koy iñaane wala dañ koy fiire waaye dana wa bi xatti yunshitul ulama kon loolu mooy xasida mooy lan ci arab ak xasida yi sëriñ bi xadiime yi jim ci tudd moo tax ma indi loolu ñu ñëw nag léegi ci xasida nan la nekkee xéewal sëriñ bi ci boppam mooy njëkk di xéewal mooy xéewal waaw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon innama ana rahmatun muhda man xéewal gu yërmande ji yàlla joxe rek la moom itam loolu noonu la demee moo tax naar ya nekk ak moom gànnaar ne ko innama cheikhu ni'matun an'ama allahu bina ayatan min al ayat gis nga moom indi na ñaar yi indi ci kii bi sax yëpp la indi moom sëñ bi xéewal bu ñu yàlla xéewal ba nekk kimtaan nga wax ne xasida yi ni'ma wa aaya moom mbay du sax loolu noonu la ko faral tegalee moom sëñ bu ne wallahu yansu wal xalqu tatbauni fi l barri wal bahri za naf'in bila darari mbindeef yi ñi nga may topp ginnaaw bi ma yàlla dimbalee ci jéeri jéeg géej gi yëpp waaw za naf'in bila darari may kuy jariñe te duma lore suñu xoolee xasida yi ko séddale ñetti xaaj xasida yi ñuy jàng ni ko séddale ñetti xaaj laataa muy dem ci géej gi ak bi mu nekk ci biir géej gi ak bi mu jógee ci géej gi nee na li nga xam ne moom la taalif laataa muy dem ci géej gi nee na suñu borom nangu li ci biir géej gi nee na diggam ak boroomam la moo tax nee na ma li ci ëpp ma gas ko suul li nga xam ne mooy ginnaaw géej gi nag nee na loola mooy lim digal murid yi ñu di ko jàng waaye li mat a bàyyi xel mooy li jiitu géej gi nee na nanguwuñ ko waaye xul mu ne bu ko kenn jàng waaw mat la bul foo sëy ni ku ne xam ne si fi lu bari sindi di ak toxfatu yooyu naa murid yoo xam ne ku leen ne woon bu leen ko jàngati yaakaar naa dana doy waar lu mat di bàyyi xel te ñàkka ndongolu sëriñ bi itam kul ak ñàkka ndongul ak keneen léeg-léeg dama koy misaal ci gaa ñi faral di tukki ñuy dem ci kër tubaab yi gis ñu ay salon yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo wala ay bagage ba màggat ca ñoom ñu génne ko ñoom dañ koy jël defaraat ko fëgg ko ba mu set moo tax ñu koy jaay dañ koy fëgg jaay ko defaraat ko ba mu set Sénégal bu ñëwee fi day mel ne lu bees te moo ne ñoom ñoo ci nekkoon te noppi nañ ca kon sëñ lu mu xool ba ne nanguwu ko yàlla nanguwu ko ñàkka nangu googee ak ñàkka nangul ak keneen ni nga xam ne tubaab yi bagage yi ñu jëfandikoo ba noppi ca bokkul ak yu ab wolof jëfandikoo ba noppi ca day mel ni day doon lu bees fii ci kon loolu la wax li ci géej gi am na ci yoo xam ne ñu ngi koy jàng mooy ragal ne dafa jublu ne li ci ëpp ndax wala xadd karam naa ci géej gi la ko defee te gis nga yii ñu doon jàng yi sëñ bi dajale woon sëñ Saaliw majmuwa yooyu am na ci loo xam ne xadd karam naa ci la bokk waaw kon
day mel ni rek la ci ëpp la bëgg a wax xam naa, waaye tekkiwul ne lépp kii na waaw. bari na ci yoo xam ne ci biir géej gi mi ngi fi yoo xam ne nañ ko ci kan waa ka sëriñ bi te taxul ñu tere ko. xam naa yëcc doon diggam ak borom dëgg daal xam naa yooye boo demee moo lay jubloo tax foofu itam. kon loolu mu wax ne nanguwuñ ko jox naa ci misaal léegi bi muy loolu bi bindaan na feneen wax ne rafa shakartu min asasin rafa shakarin fi intihaai masasin. loolu bu njëkk dafa ne woon daf ko séddale woon wax ne yii nangu nañ ko yii nanguwuñ ko, waaye fii ginnaaw bi def ne lépp nangu nañ ko li tàmbalee asasin muy bi mu demagul ci géej gi ba ci géej gi ba masasin daanaka mooy daanaka juróom-benn at laata mu fi jóge lépp nangu nañ. waaw masasin boobu sax yokkaat na ko naa bi boo demee ci xasida gi ñu wax allamaka ma takun ta'lamu tarjumaan ji wax na ca ne taqabbala allahu tabaraka wa taala min katibi hasihi lhurufi maa katabahu min aami jaysasin ila inqidaai shahbaani jamsa wallahu ala ma naqul wakil. li tàmbalee jaysasin muy 1895 jaysasin jamsasin mooy 1900 daanaka mën nga ne 25 daanaka boobu 1925 pour jamsasin 25 wala 24 daal xam nga ne loolu daanaka soriwul ak wàccam liggéey. loolu lépp nee na suñ borom nangu na ko. xam nga bu njëkk masasin la waxoon, yokkaat na ci yeneen ñetti at léegi muy jëm sa si. xam ne kon loolu lu ci nekk ak jamono bu nekk na koy dikkal ci may yàlla na ko ca yàlla leeral. am na foo xam ne mu nabbihan fi zaaka amal la sasin. mu mel ni njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira la suñu borom def ci ay mbindam. nit ñi nag am na ñoo xam ne àdduna moo leen ñor ci àllaaxira, am ñoo xam ne itam àllaaxira lañ bëgg àdduna itam, bëgg ñaari yëpp. boo gisee ñu naan minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu àllaaxira, ñee dañoo bëgg àdduna yi kese, ñee bëgg àllaaxira. waaye julli loolu ñaari yëpp def naa ba muy soxla la. waaye boo xoolee doon koo xam ne àdduna rek lay wut, mi ngi ci xasaay ndax nee na yaquudu li manaafi al buldaani xatti bila azan al abdaani. xatti yaquudu li manaafi al buldaani xatti bila azan min al abdaani. sama mbind njariñ yi réew njariñ yi ne ci réew yi damay xëccal bila azan min al abdaani, nga xam ne doo ànd ak benn lor. xam nga gis jëfandikoo turu yàlla njariñ ci ubbil ko ay xéewal. léegi mën na ay risque mën na caa nekk. léeg-léeg gis ku wér ba mu yàgg mu wéradi li may tooñ ma ak wéradi mañ leen di nga xool ñu koy defee ndax léeg-léeg am yoo xam ne njariñ waaye man di lor ci biir. waaye moom nee na mbindam bi la li mu wax dafa kon loolu moo nekk foofu. laataa muy dem ci géej gi boo xoolee xasida yu bari xeetu ni mu koy waxee, maanaam siyaaq famille bi ni mu koy waxee ñaan lay doon, da daan ñaan. boo xoolee foofu ñaan. waaye bi mu demee ba liggéey ba ñu borom nangul ko ba mu dellusiwaat day mel ni fiixal yooyu nga xam ne fiixalu lamar la woon, fiixalu don fiixalu amr ak don yi yëpp dafa soppaliku léegi nekk ay fiixal xam ne day wane ne li mu doon ñaan yàlla may na ko.